أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala bu la neexee nga ne grammaire arabe. kon ala kulli haal loolu boo ko déggee di nga xam ne canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab loolu moo ko tax a jug. kon bu fekkente ne yow bëgg ngaa maîtriser bu baax a baax lugatul arabiya surtout nahwu surtout i'rab am na ñu bëri yoo xamante ne mun nañ lugatul arabiya waaye i'rab seen problème la. kon fekkente ne kon i'rab yittal na la lugatul arabiya kon canal bi sa canal la. kon na nga ko dooleel noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi da nga partagé bu baax a baax vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag ñu fas yéene ñëw suñu ñaareelu leçon si buntu bi al mamnuun min as-sarf al alamul mamnuun min as-sarf. bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé mooy leçon bu njëkk bi si buntu bi. ñu ngi woon si al alamul min as-sarf lu mel ni ta'u tanis lu mel ni Suaad wala tarkibul majji lu mel ni London wala New York yooyu indi nañ si ay i'rab bu mu leer nañ. tey ñu fas yéene jël ñaareelu partie bi di al mamnuun min as-sarf. wal mamnuun min as-sarf nag bokk na si yoo xamante ne lu mel ni turu Usmaan bi ziyaadati alif wa nuun. turu Usmaan boo xoolee mujjantal ba alif ak nuun la kon mujjantal ba Usmaan wala Atsaanun yooyu yëpp day nekk bi ziyaadati alif wa nuun. loolu xarfu jarin bu si duggee dinañ xam nan nga koy iraabe. noo koy iraabe mooy xarfu jarin bu si duggee bul ne bu ko jar da nga koy fatxa. waaw nga ne wal maani'un lahu min as-sarf alamiyatun bi ziyaadati alif wa nuun. beneen bi mooy ala waznil fi'lu bépp tur boo xamante ne tamit ñëw na si waznu fi'lu nag mooy boo ko nattee si fi'lu mooy faawul fi'lu bi ak aynul fi'lu bi ak laamul fi'lu bi day tolloo. boo ko nattee misaal lu mel ni ahmadu boo ko nattee day nekk ala wazni af'alu kon bépp tur boo xamante ne mu ngi ñëw si ala wazni af'alu boobu danga naan wal maani'un lahu min as-sarf alamiyatun bi wazni al-fi'l. ñetteel bi mooy bu ñëw si wal maani'un lahu min as-sarf bil adli lu mel ni umaru bépp tur tamit boo xamante ne ala wazni umaru mooy fu'alu. bépp tur bu ñëw si ala wazni fu'alu mooy umaru boobu danga naan wal maani'un lahu min as-sarf alamiyatun wal adli. ñett yooyu kon lañ leen fas yéene indil tey bu si xarfu jarin duggee lan mooy i'raabam. léegi nag bu fekkente ne amul xarfu jarin bu si dugg bu nekkee fa'il day rafa bu nekkee maf'ulun day daal di fata day nekk mansuubun bihi. waaye nag xarfu jarin bu si duggee nag foofu la i'raab bi di ñëw nga naan wal maani'un lahu min as-sarf alamiyatun bi ziyaadati alif wa nuun lu mel ni Usmaan wala wal maani'un lahu min as-sarf alamiyatun bi wazni al-fi'li lu mel ni Ahmadu wala wal maani'un lahu min as-sarf alamiyatun bil adli lu mel ni Umaru. léegi ñu ñëw si i'raab bi. léegi mu ne ra'aytu Usmaana mooy gis naa Usmaana ku ñuy wax Usmaana gis nga ra'aytu Usmaana gis naa ku ñuy wax Usmaan. boo xoolee fii Usmaana maf'ulun la kon ismu bi bu nekkee wal maani'un la min as-sarf bu nekkee maf'ulun foofu fatha bi day feeñ. bu fekkee fa'il tamit damm bi day feeñ. mais nag bu nekkee jaar majruurun foofu du kasra foofu day daal di fatha ba léegi kon foofu fatha bi moom mooy jël place kasra bi comme nuñ ko waxee si leçon bi passé. léegi boo xoolee fii ra'aytu boo ko i'raab ra'aytu fii la ko fa'il la ra'aytu zahabtu darabtu yooyu yëpp ñoo bokk i'raab. ra'a fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض
karaahatu tawali 4 mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu wahidatin. boo paree nga ne watta damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi comme leçon bi passé. bu la neexee tamit fekkente ne maîtriser nga ko i'rab bi da nga naan ra'aytu fi'l ak fa'il. boo ko maîtriser da nga naan ra'aytu fi'l ak fa'il. léegi usmaana da nga naan maf'ulun bihi mansubun gis nga. wa alaamat nasbihi fathatun zahiratun fi axiri fii fatha bi feeñ na gis nga usmaana. waaw fii amul problème ra'aytu fi'l ak fa'il la usmaana mu nekk maf'ulun bihi mansubun. léegi nag xarfu jarin bu si duggee lu mel ni an wala laam loolu foofu da nga naan shakartu gis nga li usmaana ba léegi gis nga usmaana normalement bu nekkutoon usmaan da nga waroon nekk li usmaani loolu la nga waroon wax mais nag usmaan boo ko xoolee ismu alam la alam kon bu nekkee xarfu jarin bu si duggee da nga koy fatha mooy shakartu li usmaana moo tax mu ne shakartu li usmaana boo xoolee laam bi xarfu jarin la dugg na si alamu usmaan mais bu si duggee nag du ko jar da nga koy fatha nga ne wa alaamati nasbihi fathatun wa alaamati nasbihi fathatun niyaabati anil kasra li annahu ismun la yansarifu wal maani'un lahu min as-sarf al-alamiyatun bi ziyadati alif wan nun. léegi boo ne shakartu li usmaana boo koy firi mooy shakartu mooy sant naa li usmaana ku ñuy wax Usmaan shakartu mooy sant naa li Usmaana ku ñuy wax Usmaan. i'raab bi tamit boo xoolee benn la ra'aytu ak shakartu lépp benn la. shakartu bu la neexee nga ne fi'l ak fa'il la shakara mooy fi'lul maadi bi tu moom mooy nekk fa'il damir moom mooy nekk fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi. mais nag bu fekkente nag yow bëgg ngaa xam i'raab bi foofu da ngay jaar si yoon bi nga ne shakara fi'lul maadi مبني على الفتح شكر فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة. boo si noppee nag nga ne والفاعل والتاء taa bi moom mooy nekk fa'il damirun fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi lii mooy i'raab bi. léegi nag i'raab bi boo ko mokkalee bu la neexee léegi nga ne shakartu fi'l ak fa'il jarul ngay wax i'raab bi nga ne fi'l ak fa'il la parce que mun nga i'raab bi mais nag fekkente ne mënoo i'raab bi nag fexeel nga bind ko nga jàngee ko nii shakartu ra'aytu zahabtu lépp fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala axirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة. boo paree nga ne والتاء taa bi moom mooy nekk fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi. bu fekkente ne da ngaa wax shakartu fa'il bi moom mooy nekk taa bi moom mooy nekk fa'il mabni alal dam fi mahalli rafi. boo ne shakarta taa bi moom mooy nekk fa'il mabni alal fathi fi mahalli rafi. boo ne shakarti fekkee jigéen ngay waxal da nga naan shakarti kon foofu taa bi da nga naan watta fa'il damirun mabni alal kasri fi mahalli rafi. yaakaar naan comprendre ngeen ko. léegi nag nii boo ko mënee nii nag i'raab bi boo ko mokkalee nii kon jarul nga naan boo ne shakartu rek da nga naan shakartu fi'l ak fa'il parce que yow mokkal nga i'raab bi. shakara mooy fi'lul maadi tu bi moom mooy nekk fa'il. léegi boo ne li usmaana gis nga li usmaana bul wax li usmaani de déedéet parce que usmaan alam la kon da nga naan li usmaana kon allaam xarfu jarrin ngay wax li usmaan allaam xarfu jarrin moom day kasra. léegi usmaana nga ne jaara majruurun waaye nag wa alaamati jarrihi lan mooy meluwaay jar bi wa alaamati jarrihi al fatha gis nga wa alaamati jarri al fatha usmaana waaye nag fatha bi niyaabati anil kasra fatha bi daa remplacer kasra bi niyaabati anil kasra li annahu parce que moom ismun laa yansarifu dafa nekk ismu boo xamante ne du tanwin ismun laa yansarifu. léegi nag wal maani'un lahu min as-sarf lu tax ñu tere ka def tasrif lu tax duñ ko kii yaani lu tax duñ ko def ñaari mas wal maani'un li min as-sarf al alamiyatun
bi ziyadati alif wa nun lii mooy i'raab li Usmaana i'raab bi da nga naan allaam xarfu jarrin allaam xarfu jarrin Usmaana jaara majruurun wa alaamati jarrihi alfatxa niyaabati an alkasra li annahu ismun laa yansarifu boo noppee nga ne wal maani'un lahu min as-sarf al-alamiyatun wa ziyaadatu alif wa nuun kon bi moo nekkoon alam boo xamante ne ziyaadatu alif wa nuun ngeen bàyyi si xel beneen bi tamit des na ala wazni al-fi'li léegi nag fi'lu bi bu ñëwee si ala wazni tur bi bu ñëwee si ala wazni fi'lu lu mel ni ahmadu boo ko nattee si ala wazni fi'lu la day nekk af'alu ahmadu af'alu afdalu ahmadu kon ala wazni fi'lu la kon alam bi moom day nekk ala wazni fi'lu léegi nag mu indi si ay misaal mu ne jaa ahmadu jaa mooy ñëw na ahmadu ku ñëw ahmadu fii amul problème parce que xarfu jarin dugg si da nga naan ahmadu day nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axiri foofu amul problème bi mooy xarfu jarin bu si duggee foofu nga koy i'raab foofu bokkut ak i'raabu bu nekkee fa'il wala maf'ulun kon boo ne jaa ahmadu jaa da nga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi ahmadu fa'il marfuun foofu i'raab bi yomb na léegi nag xarfu jarin bu si duggee nga ne ataytul mukaafaata li ahmada gis nga li ahmad xarfu jarin dugg na fi gis nga bàyyi si xel ataytul mukaafaata li ahmada ataytu mooy may naa al mukaafaata mooy kado bi may naa ko li ahmada may naa ko ahmad ku ñuy wax ahmad boo ko i'raab ataytu comme lu ñu waxoon sànq rek ataytu shakartu raaytu ñoom ñëpp seen i'raab benn la ata fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu wahidatin boo noppee nga ne watta damirun fa'ilun mabni ala ad-dammi fi mahalli raf'in lii mooy i'raab ataytu i'raab bi nag boo ko mokkalee nii bu la neexee nga ne ataytu fi'l ak fa'il la ata mooy fi'l maadi tu damir bi taa bi moom mooy nekk fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli raf'i léegi wax nga fi'l ak fa'il bu ñëwee maf'ulun moo si tegu kon al mukaafaata day nekk maf'ulun bihi mansuubun al mukaafaata maf'ulun bihi mansuubun léegi li ahmada gis nga allaam xarfu jarrin ngay wax allaam xarfu jarrin ahmada mu nekk jaare majruurun wa alaamati jarrihi alfatha niyaabati an alkasra li annahu ismun laa yansarifu wal maani'un lahu min as-sarf al-alamiyatun bi wazni fi'lin lii mooy i'raab li ahmada al-alamiyatun bi wazni fi'lin ñoom ñëpp boo xoolee seen i'raab benn la mujjantal ba rek mooy am différence fii da nga naan wal maani'un lahu min as-sarf bi ziyaadati alif wa nuun bu fekkente ne Usmaan la fii nga ne wal maani'un lahu min as-sarf alamiyatun li wazni al-fi'l lu mel ni ahmada afdala gis nga kon ataytu fi'l fa'il المكافأة مفعول به منصوب لأحمد اللام حرف جر أحمد جار مجرور وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف العلمية بوزن فعل fii lii mooy i'raab bu nekkee alam bi bu nekkee ala waznul fi'l léegi nag ñu ñëw si alam bi bu nekkee si ala wazni bi adli mooy lu mel ni ala wazni lu mel ni umaru fu'alu foofu i'raab bi tamit benn la mu ne fii ishtahara bi adlihi umaru ishtahara bi adlihi umaru ishtahara bi adlihi umaru ishtahara mooy siiw na umaru ku ñuy wax umaru siiwee na bi adlihi parce que maandu waayam dafa
dafa maandu moo tax mu siiwee ndax mu siiw ngir maandu bi waaw loolu lañ ko xamee maanduwaayam lañ ko xamee moo tax si loolu la siiwee gis nga boo xoolee fii fa'il bi dafa jiitu bi adlihi jaar majruur bi gis nga da kaa jiitu kon des fois fa'il dina jiitu maf'ul wala mu jiitu jaar majruur loolu dinañ si ñëw insha allah rabbi am na ay sart mais nag boo xoolee fii umaru bi moom mooy nekk fa'il bu doon da nga naan ishtahara fi'lul maadi mabni ala al-fathi bi adlihi mu nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi akhirihi adli mudaaf hi damir mudaafun ilayhi boo nee nag umaru moom mooy nekk fa'il mu'akhkhar wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi léegi nag umaru bi su fi xarfu jarin duggee bu nekkee fa'il amul problème bu nekkee maf'ulun amul problème bu nekkee fa'il da nga koy rafa bu nekkee maf'ulun da nga koy nasb mooy fata léegi nag bu nekkee xarfu jarin bu si duggee foofu nag nga koy fatha tamit foofu tamit da nga koy fatha mais dafa waroon a jar mais nag da nga koy fatha parce que alam la irab mu ne lu mel ni iqtadaytu gis nga bi umara xarfu jarin dugg na si mooy baabi ba nga da nga ne iqtadaytu bi umara boo koy firi iqtadaytu mooy toppandoona bi umara ku ñuy wax umar iqtadaytu toppandoona bi umara ku ñuy wax umara irab bi tamit benn la iqtadaytu fii la fa'il la moom ak ataytu shakartu ra'aytu comme nuñ ko waxee irab bi benn la iqtada fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi منع من ظهورها استغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة بونو بنغاني والتاء ضمير فاعل مبني على الضم في محل رفع لم إعراب اقتديت léegi nag boo mokkalee ni irab bi da nga naan iqtadaytu bu la neexee nga ne iqtadaytu fii lak fa'il la kon moo tax ma leen di ñaan ngeen di bind irab bi ngeen xool seen kaye ngeen di bind irab bi lépp luñ fi joxe si ay irab ñun dañuy jël suñu temps wax leen irab bi yépp A ba Z parce que dañoo bëgg ngeen mokkal ko ngeen maîtriser ko lii jafewul kon na ngeen di xool seen kaye ngeen koy bind incha allah rabbi loolu bu ngeen ko defee di ngeen si gis seen bopp kon iqtadaytu fii lak fa'il bu la neexee nga ne iqtadaytu fii lak fa'il la parce que mokkal nga irab bi boo mokkalee nga ne iqtada fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aridin karahatu tawali 4 mutaharrikatin fima huwa ka kalimatu wahidatin boo noppee nga ne watta damirun fa'ilun mabni ala dammi fi mahalli raf'in li mooy irab iqtadaytu léegi bi umara alba xarfu jarrin ngay wax bi umara alba xarfu jarrin bi umara alba xarfu jarrin umara nga naan jaara majrurun wa alaamati jarrihi alfatha نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينشرف والمانع له من الشرف علمية بأدل gis nga fii da nga naan والمانع له من الشرف العلمية بالأدل fekkente ne Ahmad la woon da nga naan والمانع له من الشرف العلمية بوزن فعل fekkee Usmaan la da nga naan wal maani'un lahu min ash-sharf al-alamiyatun bi ziyadati alif wa nuun mais nag bu fekkee Umaru la da nga naan wal maani'un lahu min ash-sharf bil adli kon lii mooy i'raab iqtadaytu fi lak fa'il la bi Umara al-baa harfu jarrin Umara jaara majruurun wa alaamati jarrihi al-fatha نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينشرف والمانع له من الصرف بالعدل gis nga بالعدل kon lii mooy irab ismu fu mu nekkee alam incha allah rek bu ñëwaatee nag ñu ñëw si al wasfu mooy sifa as sifatu mooy melo
melo tamit dina ñëw mu nekk mu nekk mamnu min as-sarf sifa am na melo yoo xamante ne dañuy ñëw ñoom tamit duñu am tanwin mooy duñu am ñaari maas yooyu dinañ si ñëw insha allah rabbi lu mel ni gis nga atsaanun gis nga mooy ku mar loolu meloo la atshaanun yooyu yëpp insha allah rabbi nañ si ñëw asbaqu yooyu yëpp nañ si ñëw suñu ñëwaate insha allah rabbi ñu ñëw si al sifatul mamnu min as-sarf kon lii lañ leen indiloon tey na ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi bu ko defee képp ku ko gis mu mën see gis boppam haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fi amanillah